nuy naa leen bu baax a baax mbokki ñuy seetaan mbégte la may joxal di janoo ak yéen gaaw ba jot ci buzz de la semaine ni ñu ko tàmm di defee bu ngeen taaxiloo tuuti ma xuus ak yéen ci faram fàcceeg li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi. mu ngoog dañu koy doxee ak ndombol tànki Abdoulaye Diouf Sarr ga ñu tekki yem ak ministre de la santé de l' action sociale ga mu doonoon lu ni mel gannaaw lakk gaam guddi àllarba gi weesu ca l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane fukki li rek benn ñàkk ca seen bakkan ka ko wutu nag du kenn ku dul docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye may directrice générale de la santé. Abdoulaye Diouf Sarr biti réew la ne woon ba kawteef gi am ba mu del seen Ndakaaru nag dem na ca bërëb ya ginnaaw loolu nag àdduna ca di findewaat kóllëreem jiitu réew mi Macky Sall te kay xamal ni fas na ko yéene gunge ci yeneen projet yu soxal réew mi. ab soxna su fekkee woon na lakk ga dal dina jëkkati ay kàddu jëmale ci la xew gannaaw ab waxtaan mu sekk ak sunu ay naataango xamal na leen ni liir ya ëpp nañu fukk ak benn ca saalu néonatologie ba ndaw si nag nee na ba lakk ga dooree ci la sentir luy xeeñ mu dégg alarme ba di sonné ci la demee woowi infirmier ya xamal leen ni rek am na luy lakk ci kaw waaye nee na dañu soofantal kàddoom ya mu insisté ñu nekk ca seen téléphone ya doon selfie. enquêteur yu dikk dañu woolu personnel médical bàyyi woon garde ci ay bërëb bi commissariat urbain bu Tivaouane ngir déglu leen ñaari médecin wu pédiatrie benn infirmière benn sage-femme ak ñaari aide infirmière ñoo del si rek ci mbir ma di xam le ni dañu dégg explosion bi mu ànd ak courant bu coupé ca salle ba ñu ne woon nag liir ya kenn ci ñoom nag nee na jëm na faye lakk ga ak benn extincteur waaye daal yëf ya dafa tëb ci kawam ca la ñu dawee ñoom ñëpp yuuxu daal di wuti wàllu. wuteek sénégalais yi wane mbégte yëpp ci ndombal tànki Abdoulaye Diouf Sarr ga ñu tekki Halima Gadji moom la muy laaj moo di ay explication actrice bi delsi na ci kawteef gaam tey fàttali njiitu réew mi Macky Sall ni camion gendarmerie naroon na ko ray atum 2012 ba nga xam ne ni rek mi ngi doon ko manifester ngir mu toog palais Halima nee na xëy na nouvelle bu neex la ñu fal jigéen ndax moom yërmande ci askan week xale yi ci wàllu wér-gu-yaram waaye nee na nag loolu taxul mu yemook dàkkub Abdoulaye Diouf Sarr Halima la mu bëgg moo di njiitu réew mi Macky Sall xamle la tax jumtukaay bi war ak ay amul ci kër pajkat yi dëgg la ñu soxla ak la tax rek ay milliards di dugg ci yu ko jarul bàyyi fi santé ak éducation la tax ñu def ay milliards ci benn stade te rek élèves yu école publique yi di grève diiru juróom benn weer ba jàngalekat yi jaaree fa rek ne dootuñu jàngale ndax fayuñu leen Halima teg na lépp ci ndodd njiitu réew mi Macky Sall. Serigne Mansour Sy Dabakh moo teewaloon rek xalifa général des Tidianes ak waa kër El Hadji Mansour Sy yëpp ngir firnde seen taxawaay waaye juree ñàkk seen doom ya ci lakk ga jottali na bataaxalu xalif bi ministre de l'intérieur délégation mu àndaloon ak personnel l'hôpital ga ak famille victime ya ma nga àndoon ak Serigne Moustapha Sy Al Amin Serigne Moustapha Sy doom ci xalif général bi Serigne Pape Abdou Sy doom ci Serigne Maodo Sy Dabakh Serigne Pape Abdou Sy doom ci Serigne Mbaye Abdou Serigne Bachir Sy doom ci Serigne Mansour Sy Dabakh Serigne Moulay Abdou Aziz Diop Makhtar ak soxna Oumou Kalsoum doom ci Serigne Mansour Sy borom daara ji. Xaasim Ba ñaar fukki at ak juróom-ñett gannaaw ba mu nangoo ni moo faat Kiné Gaye lañu ko inculpé placé ko sous mandat de dépôt ni ki àllarba gi weesu ñeel assassinat avec acte de barbarie vol au préjudice de l'employeur ak abus de confiance. Libération doon ñu xamal ni rek Xaasim ba mu jonoo wek l'enquêteur yi da leen baaxee bataaxal ni leen rëccu na bu baax li mu def tooñ na ko deful dara koo xam ni rek xaritam la woon te mi ngi siy jéggalu waa kër Kiné Gaye waaye itam mi ngi jéggalu waa këram ndax teg na leen gàcce. Xaasim wéyal na rek daal ne dootul gisati doomam bu jigéen bi waaye nag mi ngi koy baalu ak bu baax a baax ñaanul yërmande kenn ndax moo def jëf ja ba tax na rek na yoon def liggéey bi war journal bi xamle na it rek na moom Xaasim laata moo faat Kiné Gaye la yónnee message soxnaam si ni ko dalalal sa xel lépp mat na léegi xar rek moo ma desee maa ngi xaalis bi bul jaaxle aslëf si kanam nag ci la duggee ca multi service ga jam Kiné Gaye fanweeri jam-jam ak juróom-ñaar ya. mu mel ne nag journaliste bi lee di Adama Gaye ay dossiers yu tegee la am rek ci njiital kuréelu gëm sa bopp bi Bougane Gueye Dany loole nag la ñu nemmeeku ci mbind ya mu mujjee fësal ci page Facebook am ndax jugu rek ci di ca tudd Bougane Gueye Dany naan ko rek Bougane loo sekk ak Mamour Colombo Gaye dafa bëri ay dossier ba nga xam ne rek ree moo koy jàpp su gisee ñenn ñiy tëb di dal may leen ma lëwal mu di ay mbind yu Bougane tontu ni ko doyen Adama Gaye màkk bu baax du fenn boo amee dara ci président Bougane Gueye publier ko te nga wéyal ta say investigation fàttewu ñu mbirum Morgan tënke ko ne àlla boni mag buy fenn
kawteef moo am ca village Koubanao ca département wu Bignona. Fatou Badji toll ci fukki at ak juróom-ñeent moo rek soode magam bu góor bi ndax la mu ko doon tere génn guddi. Babacar Badji nekk classe terminale dafa mujj ñàkk bakkanam moom Babacar nag mi ngi am ñaar fukki at ak ñaar ñoom ñaar ñëpp nag ña nga dëkkoon rek ca seen kër mag bu jigéen. mbir maa nga am guddi fukki fan ak juróom-ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi. Fatou la ko mag ji doon a jubbanti daan ko tere génn guddi moo war a rek mu mer amul lu muy def lu mooy rek tàngal ndox ba mu tàng sotti koko ba ñu ko évacué moom Babacar urgence yu centre hospitalier régional u Ziguinchor mu mujj génnaat dina àllarba gi weesu ñu denc ko ca bés ba. Fatou Badji brigade de gendarmerie wu Bignona teg nañu ko loxo. Soxna Daba Coulibaly niki alxamis gi weesu la tëbee deuxième étage bu immeuble SGBS ba mu doon liggéeyee. L'observateur doon ñu xamal ni rek ndaw si ak yeneen ñetti collègue am la ñu woo ci bésu férié gi ngir ñu pare ay dossiers yu yàkkamti woon. ba mu yeggee nag gardien bi téye na ko ab diir ci buntu ba ndax xàmmeewu ko woon ci personnel bi la ko waral moo di ne Daba Coulibaly weeru janvier la tàmbaliwaat liggéey ba gannaaw lu yàgg lu mu toog ñëwul ndax wér gu yaramam. kenn ci njiitam yaa ca addu ci la demee bureau ay simili ci kanam nag mu tàmbali di jaabante ci couloir bi teg téléphone bi ci nopp bi noonu rek mu yéeg deuxième étage taxaw lu yàgg ci balcon ba yuuxuy dëkkandoo ya moo yégal ñetti collègue am ya fa fekk rek tëb na bu yàgg. borom këram di àpp colonel douane ba ñu ko woowee nag dafa ñëw laata sapeur pompier di yóbbu néew bi l'hôpital principal Daba ma nga juddaatu 1979 am ñetti bant. journal bi dolli na ci ne rek ba si yëpp moom Daba da doon jàmbat bopp buy metti. Serigne Cheikhouna Billahi Mbacké dal dina fësal listu ña nar a jiite réew mi ëllëg te nee na rek amul dara luy tee ba ñi mu lim nii duñu doon président de la république mu di Serigne Mboup, Cheikh Tidiane Youm, Ousmane Sonko, Cheikh Bamba Dièye, Barthélémy Dias, Bassirou Faye, Hamidou Dème, Babacar Diop ak Madi Touré. teg na ci ne rek kii di Cheikh Bamba Dièye, Barthélémy Dias ak ancien juge Hamidou Dème ku ci ne benn mandat dong ngay am. ay simili si kanam nag la dindi liste ba mu publié woon di wax ñaay kilifaam ñoo sàkku ngir mu dindi ko. xeex moo doxoon diggante ay membre Benno Bokk Yaakaar ak ay journaliste ca siège Alliance pour la République ci rek conférence de presse ga Mimi Touré ak ay ndawam doon amal. sunu naataango bi nekk ci kër gi nag moo biral benn laaj ngir xam ndax Macky Sall daf leen mexe ci njumte ñu def ci liste investiture yi. loolee nag métti membre yu Benno Bokk Yaakaar rawatina ndaw ña ci la ñu tàmbalee yuuxu journaliste bile di Ndeye Ngone Diop. yamuñu ca nag ndax gannaaw ndaje ba dañu doon ko saaga ba xeex am ca seen diggante ak journaliste yi doon jàppale seen naataango bi. niki noonu nag kii di Aminata Touré dal dina jéggalu rek secrétaire général Synpics bile di Bamba Kassé tête de liste kuréelu Benno Bokk Yaakaar gi nag jéggalu na journaliste bi Bamba Kassé nag tontu na ko di rafetlu doxalinam ak responsabilité ga mu ca àndal teg ci di ko xamal ne yaakaar na ni rek danañu def li war ngir assurer couverture xew-xew yi mu ànd ak sécurité. Njaay bu TFM gannaaw ba mu tëddee feebar lu yàgg fa fekk borom bi daal di koy moom lu ni mel nag daa jurub tiis ci askanu Sénégal yëpp rawatina ñu mu daan liggéeyandoo la DJ Yves bokk na rek ci ñi njëkk a xamle ni Njaay dafa feebar delsi na nag di wax ni Njaay tumeur la amee woon mu di feebar bu nga xam ni da lay ŋàcc ngay jeex loola nee na nag la ñu ci waroon def yëpp def nañu ko ci ndax yóbbu nañu ko kër docteur defal ko opération waaye nag yàlla bu soxlaa da ngay ñàkk ba tax nañu ñaanal ko donga ci des. moom Njaay nag ba mu dëddoo daanaka rek naataangoom yi mu doon liggéeyandool ñëpp teewoon nañu fa. kii di Birane Ndour nag yëkkati na fay kaddu ñaanal ko teg ci rek di xamle ni ñoom ñoo ñàkk ndax Futurs Médias famille la nee na nag daam lu nga xam ni waxtaanu biir néeg la te boo dee def te yàlla rek tax jarul nga koy fësal. Futurs Médias melul noonu te ki ko jiite melul noonu. Birane di woyal naan rek jamono ji nag dafa am ñuy def ngir ngis salam ñoo xam ne seen borom moo leen tax di def te ñoom ci loolu la ñu nekk. ay bés ci ginnaaw dañu biraloon ni dafa am ab góor jigéen bu ñu xokkatal ca marché Salem bu Ndakaaru ba mu ñàkk bakkanam waaye nag l'enquête ba ci police amal indi na ci ay leeral ndax kookee deewul. victime ba nag ab artiste musicien la di ab américain ñëwoon Ndakaaru ànd ak corom ak i naataangoom ci la demee marché HLM ànd ak mbokkam yooyu le anam ba mu soloo nag takk chaîne def tatouage ak bakkan ba mu bënn ma war a rek ñu jiñ ko ni góor jigéen la déggul wolof nag ngir mën a weddi loolu. ñu songu leen moom ak ñamu àndaloon sunu naataango yi di ñu xamal ni rek benn jaay moo leen xàmmee di jéem a dalal agresseurs yi xamal leen ni rek duñu ay góor jigéen te sax moom moo leen doon jaay ay objet d'art. loolee taxul agresseurs ya bàyyi ñu profité ca nag sàccaales américain ya seen téléphone yi seen saak yi seen ay takkaayu or ak yeneen i jumtukaay ñu jàpp kenn ci ñoom gelam ba ànd ak ñeneen ña daal di daw. waa ji nag ñu filmer ko di ko dóor yenn média yi wax nañu ne nag dafa ñàkk bakkanam waaye loolee amul. police yu commissariat wu HLM 5 teg nañu loxo rek ñett ci defkatu ñaawteef yo ni ko xibaar yi doon na xamle. ñoom ñi leen nag ñoo sàcc ay bagage kenn ci ñoom sax nangu na ni moo jël chaîne oru waa ji ñoom ñett ñëpp nag placé nañu leen en garde à vue ña ngay wër ñeneen ña.
gannaaw Pikine ak Wakaam geneen kawtee fa dal di woon naam rek ca jàmm gën ab waaye bu di wuyoo ci turu gaabu la ñu fa faatoon ka ko def jëf ja nag du kenn ku dul seexu mbër mi di Mama Lamine waroon naa bëre ci dibeer gi wax nañu ne nag xuloo moo doxoon diggante ña fa rek Mama Lamine ba ni fereeram bi di jamee dëkkandoom bi Assane Kama toll ci fanweeri at ak ñett dal dinañu koy teg loxo mbër mi la nag Siteu moo ko jébal takk der yi Assane nee na xabaan moo ko njëkkoon a songu gannaaw ba mu màndee ci la ko jamee xottu bu tey mu ñàkk bakkanam Fatou Baldé Diop Pape doomi Sénégal bu demoon ca Maroc ay weex ci ginnaaw moom la nag borom këram la doon xulool faf mu faat ko aljuma jële ñu génn loolee ma nga xewee ca quartier Fara Salam ca Casablanca Fatou mi ngi tolloon ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent dëkk ca Casamance borom këram ga nag da koo jàmm police teg na ko loxo ba ubbi cëpp l'enquête Ndeye Khady Ndiaye dafa jébaloonu plainte gannaaw vidéo ba ñu jëlee woon rek ca bureau doyen des juges ca jono ba woon ak Adji Raby Sarr Ndeye Khady doon dut baaxam Adji Sarr ne moo ko filmé Françoise daal kay ci réseaux sociaux yi division de la cybercriminalité bu police jotoon na sax déglu patron Sweet Beauté gi waaye nag avocat wu masseuse bile di maître El Hadji Diouf la mu jàpp moo di ne waruñu convoquer clientam ci lu ni mel na mu ko dippee di manipulation ak diversion ndax nee na kenn amul sañ-sañu jël téléphone am di filmer loolu maître nee na ci pause ba la ñu jëlee image Adji Sarr moo fa newoon Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram ku ne jël photo mu jeex mu mel ne nag askan wi dañu tàmbalee fajal seen bopp la leen def katu ñaawteef yi teg ci coono ndax jébbalatuñu rek kenn takk der yi la koy firnde di vidéo bile ñuy gis benn agresseur ay ndaw di ko xokatal di ko sonal lu diis gann nag la ñu ko jox di ko defloo ay squat mu dina ko lu mu dootul fàtte ci àddinaam gannaaw ba direction générale des élections rejeté woon liste départementale kuréelu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru dañu saisiroon conseil constitutionnel ngir mu jël ca ndogal mujj nañu jox dëgg nag Yewwi Askan Wi xibaar yi ñoo doon ñu xamal ni conseil constitutionnel dafa rejeté décision direction générale des élections ñeel demande d'annulation des décisions de rejet bu liste départementale Yewwi Askan Wi ba ñu déposé woon nee nañu nag argument ya direction ba joxe tegewul moo war a rek ñu rejeté ko kii di Déthié Fall may mandataire national Yewwi Askan Wi moo dugaloon recours ba àllarba fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi lu bees juddu na ci mbirum lakk ga amoon guddi ko fukki fan ak juróom-ñeent jàpp ñaar fukki fan ci weer wi ca village Diogo sur Mer ca diwaanu Thiès soxna si di Njóoba Lay gannaaw ba mu xuloo week borom këram ga ba doon ko rek jéem a faat dafa daal di woon taal seen kër ga ñaari gune ñàkkoon ca seen bakkan kenn ki di góor am ñetti at keneen ka jigéen am benn at ak lu tekk moom Njóoba itam bi doon essence ga mu doon sotti ngir faat Saliou Diop may borom këram laal ko ba mu àndaale ca lakk ga jëlee woon ci ay gaañu-gaañu yu métti ñu yóbboon ko l'hôpitalu Tivaouane foofe sax la ñàkkee bakkanam di beex gi weesu lañu ko denc moom ak ñaari doomam ya si bataaxal ga défense su njiital kuréelu Pastef gi yónnee doyen des juges dugal nañu ci rek juróom-ñaari laaj ngir magistrat bi laaj ko rek ex capitaine gendarmerie gi di Seydina Oumar Touré bokk na ci yooyu nag ngir xam ndax gendarme bi dañu ko doon teg pression ba muy doxal enquête am bëgg nañu it juge bi laaj ko ci yan anam la Adji Sarr njëkkee ñëw ca bërëb bi gendarmerie ga ndax niru woon na rek ku ñu traumatisé am déet way laa rek ku tiitoon les échos di ñu xamal ni juge Oumar Maham Diallo ba ni tontoogul seen bataaxal ba ab gune gu jigéen gu toll ci fukki at ak juróom-ñeent sant Sarr te fësaluñu turam dëkk Thiawlène ca Rufisque la ñu defee àllax ba fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi ca parquet wu Ndakaaru ña nga di ko toppee mise en danger de la vie d'autrui maltraitance commise sur mineur ba mu jural ko incapacité temporaire de travail de 21 jours gune gi Diop diwlin gu tàng la sotti jarbaatam gu am ñeenti at dong libération di ñu xamal ni rek brigade de protection des mineurs bu sûreté urbaine ñoo yenu yëf ya juróom-ñeenti fan ci weer wi enquêteur ya dañu jot ay nataal yuy wane gaañu yu métti ya xale bi am Kaboole Diop nag xamal leen ni waa kër gune gi dañu bëgg a maslaa mbir mi biraloon nañu sax wutub ndimbal ngir faj ko ay waajuru gune gi nag xamal nañu sûreté urbaine ni yëf yaa nga amee woon rek kër maamu seen doom ji ci weeru koor gi la woon ba su fukki fan ak ñaar ci weeru avril fekk ñu doon waajal ndogu xale ba ànd ak benn cousin wam demoon foowi mu jékki rek daw dugg ci kër gi mbëkk tantam ma yoroon poolu diwlin gu tàng ci la turoo ci kaw xale bi loole nag doyut l'enquêteur ya ndax nee nañu naka la lu ni mel mënee am te ndaw sa amu ca benn lakk-lakk ñu amalu perquisition ca l'hôpitalu Diamniadio ga xale bi newoon ñu xamal leen rek lakk gi laal na rek kanam gi baat beeg thorax bi policiers yi tënkub acte involontaire ak tentative d'étouffer l'affaire ka yoole waa kër ga nag da leen dëggalal ni gune gi dañu koy maltraité vidéo ba waroon na réseaux sociaux yi mu ñu rek livreur googu ay def katu ñaawteef songo na doon ko tëkkoog jaas ak pompe à gaz ngir jëlal ko motom ba ma nga xewoon ba su fukki fan ak juróom ci weer wi ca zone de captage ay waxtu ci kanam police xamle woon ni rek teg na loxo kenn ci ñoom ca Grand Yoff aljuma ji weesu la section de recherche bu gendarmerie teg loxo ña ca des bu nu sukkandikoo ci xibaar yi ña nga localisé woon gang ba diggante Ndakaaru Fatick ak Kaffrine jàpp nañu juróom benn ci juróom-ñaar ya ñu suspecté woon ka ñu njëkk a daaneel di wuyoo ci turu Pedro
Gomis ci vidéo bi nag moo doon dawal moto ba ñu sàcc aljuma la ñu ko jàpp moom ak Nicolas Mame Cheikh xam ñu di pee ni ka leen jiite moo doon tëkkoog jaasi jàpp Cheikh Fall Modou Fall ak Abdou Ndour ñoom nag ña ngi leen jàppee Fatick ci benn kër gu ñu abandonné nangu nañu nag tuuma yay tege ci seen ndodd niki ba si ñu génn la ñu leen waroon defeere parquet ba kenn dong la ñu ca jàppagul muy Baye Niass waaye ña ngi ko localisé woon nag Kaffrine niki àllarba gi ñu weesu la kuréelu ànd sàmm jikko yi dem jébalu plainte ca table procureur teg ko rek ci ndoddi avocat bile di maître Djibril War la ñu di ko toppee yem ak diffamation ak injure Oustaz Makhtar Sarr ak ñoñom nee nañu maître Djibril War moo toog ci ay émission télévisée ni leen ay jihadiste lañu teg si naan rek ay membre ànd sàmm jikko yi dañuy saaga ay kilifa diine di fàttali rek ne gannaaw mbiru Cheikh Oumar Diagne ba ndëgëni si nag diggante maître War ak ànd sàmm jikko yi neexu la benn yoon gannaaw Pape Abdou Cissé mi doon jël soxna Marie-Louise Diaw geneen champion Afrique dal dina dugg ci cour des grands kooke nag du kenn ku dul Keita Diao Baldé ni ngeen di ko gisee si nataal yu taaru yi mu ànd ak fas yéene di wuyoo léegi madame Baldé Dakar Buzz ngi leen di ndokkale di leen ñaanal sëy bu barkeel njaboot gu barkeel itam toftandi ci àllarba gi weesu COJER bu Matam dañu doon amal rek assemblée générale ngir boole rek ñi ëmb ci Benno Bokk Yaakaar yëpp niki noonu nag ba coordonnateur ba jëlee kaddu ña fa rek ministre de la justice Malick Sall dañu attaqué Yero Farba Sy ci noonu nag la xeex jibee diggante ndaw yi Farba Ngom yeeg Malick Sall partisan wu Malick Sall yi nag nee nañu Farba Ngom dafa jënd Yero Farba Sy Aminata di membre COJER nee na nag COJER dañu war a neutre bañ di parparloo muy wéyal naan Farba Ngom saay su amee dagg-dagg ak benn responsable bu département wu Matam day jaar COJER ba noppi te loolu dootuñu ko nangu bu bëggee rek ay problème politique am na jël ay responsabilité am waaye daal day jafandu ci kii di Yero Farba Sy di dal ci kaw ay homme politique fi mu ne nii nag ay kàddoom la ñëpp di waxtaanee moom Bamba Fall gannaaw janoom ba woon nag taskatu xabaar yi mu doon ci ànd ak ay ñoñam dafa jotub appelu kenn ci ministre ya di ko xamal ni rek ndaje la woote te mi ngi attaqué njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko boole kaak ay ree tegal ko ci naan ko rek seetaan ko lu ni mel nag ñu bari nee nañu xamuloon ni moom Bamba Fall kàddoom yooyu dana génn ci micro bi bay tasaaro lu bees dal dina juddu ci mbirum Hayratan Eren may chef de sécurité wu président Erdogan ba ñàkkoon bakkanam ci inauguration wu stade Abdoulaye Wade ba commandant Mame Diène Ndiaye bu brigade nationale des sapeurs pompiers moo joxe woon xibaar bi doon del si rek ci waxtu Eren yu mujj ya mu di sorti bu neexul benn yoon ministre de l'intérieur ba mu dàq ko las di xamle ni rek Antoine Félix Diome la muy toppee Mame Diène Ndiaye moo di kaddu ya mu yëkkati ci panel ba centre des hautes études de défense et de sécurité doon amal loolu war a rek ñu tekki ndombol tànkam gayama commandant bu groupement d'incendie et de secours numéro 2 bu Thiès ci weeru avril gi ex-capitaine Seydina Oumar Touré dal dina rek jot ci koppar ga ko mafia kàcc doon dajaleel kenn ci membre ya di Ousmane Diagne moo ko xam ne ci page Facebook am lépp a ngi yemoo 42 millions 75 283 cagnotte ba nag ña ngi ko lancé woon gannaaw ba ñu dakkalee contrat wu ex-capitaine gendarmerie beek IAM bi loolu weesoo itam meeru Ndakaaru gile di Barthélémy Diaz moo ko recruté woon mbokk yi lii la ñu nandi loon tey ci Buzz de la semaine ni ñu ko tàmm di defee du ma tay ci di leen ko bamtuwaatal li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi la ñu leen di baaxee buñ ca noppee daal di leen bàyyee tontu beeg laaj bi ngeen analyser ko seen bopp dama fay jaaree nag daal di jaajëfal équipe technique Dakar Buzz yëpp di jaajëfal Samb di jaajëfal Muntaga waaye itam di jaajëfal Amadou Malika mi fare woon ci caméra bi di leen jaajëfal yéen ñi safoo di ñu seetaan di leen jox dig daje beneen samedi incha allah.